Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim.
Dia boleh ni buat ni, mesyuarat boleh ni buat. Yang pun kita boleh sambil. Dunia ni pun pasti juga kami. Yang mana jifelan nak? Saya belum jeli ke fikir lagi nak. Di dalam saya bah, mana rambut dia kita, dia fatu gisi. Ki akte bunga boleh juga kami memulakan. Dah punya umpul ni. Yang mana jinu terlalu, pasti soal lagi kau. Tapi dañu jublu événement bo xamné da fay dajale mbolo bo xamné da fay djegi dal muy magala Touba bu ñu né magala Touba nak képp ku bëlé muy talibé da ngay jox ay djégo jëm ci daara bokku ci bëkk yi nga xamné djégé na Touba loolu yi ba amé ku ci nekk da ngay soucié wu ci sa askan di ñaan ba nga xamné mbass mi dafa dugg waye jël ay mesures préventives ilay dimbalé ngir nga mëna moytu lool loolu ci xeyna honorable député xalat na loolu xam ko def ko yittéen gor gor na ci ba am lu mu ci def loolu daayir yépp ci sama tour ñu ko ci sant bu baaxa baax xeyna ñu ko bëggé won amé wuñ ko moy bëggoon nañ bokku talib yi fekké waye ñun danaka yoon bi ni mi doxé kenn bu téwé day mëne téwal ñëpp li nga xamni mo ngi jibul ni magal li nga fi andi ab soññale ci ñun sëriñ bi bëpp mo ñëk diglé né nañu fago jël li nga xamné moy musique préventive da xassu ba sax ci anam yi ñu ko diglé wala yiko ministère de la santé diglé bu diglé ñu ko nonu takk ay masque yi ba nga xamné dinañ mëna aaru waye tok tokay bo xamné dinañ dandanti ci distance bo xamné dina toll ci 1 mètre loolu yi bi nga ñëwé fekk suñu ci lool day melni dañuy fatali lool day melni dañuy ci soñat loolu ak cant yoy go xamné day déllu soot suñu jëm comme ñu ci sant bu baaxa baax ak tu bi rek bëttu ñu ci ndax gis na yeneen ak yeneen yo xamni def nga lu suñu param jotté wul ak dara li loolu day wone na rek yow mi sa askan fonk ko sa askan waye ñu nit day wone na manam tofel gi nga am ci ñun ak fonk du ñu yëg du ñu la loolu yëpp ñu dañ koy déllu ndax nit ki ko yëg rek la am gis nañu sa bu ñu amé suñu bës taxaway bi ci war buñ la ko waxé ak buñ la ko waxul dañ ko def loolu ki la yëg rek mo koy def kon ñi ngi lay sant bu baax di la gëm di la ñaanal bu baax mission bi nga xamné am nga ko biir jollof wala am nga ko ngir liggéeyal sa réew suñu borom defal la ci lu koy sa ndox te ñi ko bëggee ak ñi ko andé ñi ko and ak suñu borom defal leen ndax li day wone na sa ndam rek moy suñu ndam day wone na sa bo amé ñu mu koy déllu ci té ñu nit door rek lañu moy buñ xewlé gis leen buñ leen soxla ngeen taxaw té li jëf sëriñ bi lañu am ku ne ci taxaw ñu ngi and ci am ñu ngeen def reëne ci ñun lool daayira yi bari nañ waye masque yi ngeen fi andi doy naka bari na ndax lo 500 masque je pense que buñ ko sédé le daayira dina am lu mu def moy ak tu bi wax dëgg yalla ñun ci daayira yi ñu ngi koy doray gis masque yi ko ñew ci andu ñu doon mas loolu dañ koy magnifier dañ koy sante bu baaxa baax dina ci gëreum na kaddu yi pour gagner guddal rek wax ta bi ak yoon nga xat xat yi waaye li ci mën di am daal ñu leen sante bu baax ñu leen ñaanal bu baaxa baax li ngeen xam ne bëgg ngeen ko liggéey réew mi ngeen am ci li koy sante ndom bay yokk ba ngeen yëg ko da ngeen xam ne li ngeen def rek am ngeen sopp ngeen na ko suñu borom def mën na ko inshallah rafet nañ ci jot jërëjëf parce que ñom ñoy kurel bi nga xamné ñoo fi nek tay di xex masse ci manam
kaddu na présidentaire bi kon ñun tay ay def ci nañ li suñu walu nak ñu askan wi moy jog tok sensibiliser askan wi wax ak ñom bolé kan na yek li jox len ko parce que du ñew rek ak wax kessé parce que lu def ci am solo moy yek ci parce que jox len ko lool nak fuma waxé dama na dama ci sant le ministère de la santé di sant le ministre du sar ak équipe bi nga xamné ñom la andal ci liguey parce que bama démé wan len na daara Carrefour la té li kët gi téwon nañ ko té bëgg nañ fexé ba ci daara jëlof ku na xamné na Carrefour la ñepp dañ fay jaar ñu bari dañuy magali ñen sax ba am ay masque yo xamné bu téwon dara ko mëna jox askan nga xamné dañuy am mo waron non tay nak fuma romb xali safar wala daara buma gis ma yëk ay masque jox len ko pour ngeen aaro ko li dal mo doon kat lu tax sa jaar ci den dëgg ci tek ci sax muy 50 masque dëgg na waasi ku wéro sa bari di la wax contant lañ mané sadi honorable lim def dafa sédd suñu xol lutax mu sédd suñu xol moy ci suba lañ dajé ak mom waxul suñu safar gi na taylu ko tej mon dina ñew bam ñewé tim ñew na ñewale na ndax ñewale wésu wut khalifa général nak fo lu mu to ay fu way mu tane ci aduna bi di magal del tak masque mu indi ñu masque kon suñu xol sédd nu bi ñu safar du ko tej tay mu indi ñu masque khalifa bi mu né fo lu mu tane ci bir touba ak lu fu mu di xew den tak masque mundir ñu masque dang koy santé honorable député ji di wax né lu man yalla yok ba yepp yalla man nako yalla ko yalla def ci barke magal honorable député nek lum fekke fac xomu lu ko wax ak wala lum fekke wul yalla na yalla defal jam honorable député Ndaye Fatou gisse dekk ci dekk bi boole jigeen ñi boole goor ñi boole ñepp te kon tay bo ñu setché ñu bokk ak yow ben bay nga def a lu ñu mel di len ko wax ba rew nepp degg ko kon yalla la yalla defal tawfiq yalla la yalla defal jam ci barke borom magal gi ci barke cheikhou khadim yow fo lamb mu deugar waccal way fo lamb mu noy demal ko bokku li dimbali ngoko way ko bokkal sagal ngoko dekk bi fi nga jiddo fi nga yaro fi nga fekk bax yalla defal la jam ñu defal la nombali yalla la jik yalla ci yenen mandat top honorable content nañ lolay waxi dekk gisema ba jerejeuf jek ba sa marché du ñaqul ñaqam moma gënul ko ci kër ga di te di gunt ak mok domam kuma walen attendaw ko digi sa mbo cham fama kewe ke cham bubu ba sa yaay di def lu bax bobu yi xew nga jiddo fi nga jiddo nak magge fi nga magge defé ni nga defé waw wacc ci gar taxuta bari gan kon borom gar bari gan ndax wacc xam nga fa nga jëm yalla la yalla defal jam contane nañu di wax ni li bëgg na ñepp jot ci bëgg na télé bi tekko ba ñepp xam na ndaw ci mi ngi liggéey yalla la yalla defal tawfiq gisa mabo yalla la yalla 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 leral lepp contane nañu jërëjëf waaw depuis ci la ndax ko gërem sama kanam ndax li ban ko commencé ba lég am ko gërem sama kanam babu li non may stank fi ci dekk ñu sét moko jëk def moko gërem yalla la yalla bëgg contane nañu nañu dem leen ci député do lay waxi def ko ñu Ndaye Fatou député lañu wax da nga jiddo fi nga jiddo yaro fi nga yaro magge fi nga magge def ni nga defé baba ko gërem waaw sa yaay li gëni doxal lay taxel len tamit ku dem nelon nga yewu te jema fekke li Ndaye Fatou lak na dekk bi xana neex jeureugep gisse ñaanam yalla len gem kon ni ñaan yalla yalla ñaan ko ci mo jang parce que yema indi nak dama bëgg salam kul ko ci xam bo do ñu nekk may tax dama ko topute du ministère de la santé la def di jiddiko fa ne len dama ko yobu daara xamoy bako yobu daara man xawma ko daara bi xawma daara bi ñepp lay jox bo fu ñepp ñoko nak lay daara Carrefour la ñepp fi ñoo ñepp fi jaar kon buñ ci mëna am ñoo indi ko jox ko ñi dem da nañ ko def parce que loolu ñu sant tax Touba ko bari dama mas ko ko mëna bay faal dina dëkk ah li da mo doon carte mo taxal man woon ni parce que ñi def jaar ngeen jëm yi te mas jox leen ko bu ngeen demé nak ngeen jëfëndiko comme niñ ko waxé présenté wax tour sante après nga wax lan ngeen gissé les honorable de départ gissé bi tay waaw man ma ngi man jaay deuk ba linguer bon di wax ni contane nañ trop ba ñëwé de un lim ñu ñëk jox muy masque yi contane nañ ci trop parce que ñun ay mourid lan te ndigal rek lañ ñi woyé té seigne mounta xaba mu nekkon na ñëpp tak masque kon warona
bu ñuy dem bu ñu joxe ay masque ñu contane ci lool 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 muy mbir mu am solo nak ay mouride lañ ta dañ doon mouride bu nek da nga saso 18 masque kon ñun ñi ñep ku nek jaayante na 18 masque ak yu ñu may kon buñ demone tay di ni fofu ñuy dal dinañ na alhamdullilah nak mën nañ fa sédel ay masque buñ gisoon tay di ni suñu mbokk talibé bo xamné amul masque mën nañ ko may masque nak grâce à elle ko lool mom ñu ka ci sante bu baax baax alhamdullilah nak kenen mënon ko defal mais ñew nañ ba ci mom taw won nañu carrément ni mom li le bëgg barké lo nak moy li ndigal bi nga xamné état joxé nako muy ndigal bi nga xamné xalmi général ko nak ta mom en tant que mouride mu ne lool lay def ko fofu mom ñu ka ci sante diga gëreem ta suñu yaay la suñu mam la suñu tanda la suñu badjal la fofu mom ñu kay sante bu baax baax alhamdullilah wa inshallah ñu ka sante diko gëreem jo xala ni ñu 10000 francs ñu yok ci pass bi lool mom ñu kal ñu ci sante bu baaxa baax di ñaanal yalla nga xamne moy borom doole di joxe yalla la yalla jox te bo ñak inshallah ci dara de noore ni kurel ñu tuddu nga ne kurel noore ni la tuddu waye dañ ci yok jolof nak ñun wa jolof lan muy wa daara ak wa linguer nga xamne mam bi moy borom daaru mo jox ndigal pour ñu collaborer wu di and liguey waaw mo xamne linguer mam au niveau départemental du do lo xamne sax dañ nan wa dar ak wa linguer wa sagata mën nañ ci bokku wa ñeneen ak ñeen wa ngaye nak lepp dal lepp département de linguer la ñun dal ñun dañuy liggéeyal serigne touba jallé ko ci borom daru wa ma tudd ak tour sant man ousmane ndjay la tudd ousmane ndjay wa merci ousmane ndjay très bien très bien kota ñawal len da xamne ku nek buy dugg ci fi di dem Touba day sét fam gëna gatté daara machallah yoon bi neex na da ngay gis ko xamne day jogu Richardol jaar ko par mbeul ko ñew jaar daara jall da xamoo lu indalé donc nañu gor gor fi tapu masque bi comme niko serigne bi diglé gouvernement diglé ko ko ñu bu ko défé ñun ñëpp di jëm magali ci jamm del ci wat ci jamm te yalla ñi ñaan yalla yalla jëlé fi mbass mi yalla bu ñu joggé joggé magal yalla na fi mbass mi ñam buñ ko dégg lool yalla am na ko mën nako yalla nako yalla donc peut-être lolu en guise de couverture la woon li ci ëpp nak buñ ko réxana mom dama di ñakkat ay ci après ñu dal lolu pratiquement sama wax bi jëf dañ leen di nuyu yeen ñëpp di leen di rafetlu manam téwa bi ak safar bi nga xamne da ngeen ci nek liggéey Serigne Touba yalla suñu borom bi dama lepp di ñaanal fi nga xamne moy Serigne Moundakha yalla ko def fana wërëk ay kërëm ba liggéey bi mbëgg liggéey Serigne Touba yalla may ko wërëk fekke ak tan ak katan ba liggéey ko ko en tant que mom ko liggéey ma ñëw nak tay sét ci leen comme niko Kobar waxé résumé nako kon tay man dama ñëwon rek don def son participation ci manam dem bi wara def Touba masque yi nga xamne serigne bi da koy diglu gouvernement bi diglu ko mu bok ci barrière yi tax dara la ar ar ngay waxal mo waralon tay ma dem lijeent ci ay masque au niveau du ministère de la santé ndax tay ministère de la santé ñom bi nga xamne tay ñoo fi nek nek ci masque bi ci liggéey kon tay bima demé expliquer leen comme niko Kobar waxé ci la nit ci masque yi jox mako ak benen société bu ñu wax Aprosi yekti ay masque jox ma pour ma ñew indi ko fi au niveau de Dara manone dama ñew sét daayira yi yekati ko tek ci sen loxo bëgg ngeen tak ko te bu ngeen démé ngeen respecté barrière fexé bay rax sumi dañ koy respecté masque yi parce que gis ngeen serigne bi day tak masque kon diglé na la ñëpp dañu tak masque mo wara té ma dem lijeenti di li ñew indi ko bëgg tek ci sen loxo amna nak ay daayira yu ma jëta jaar ba amna lu ma yekki jox leen ko la fédération mais comme que yeen ku na xam nga sama digënté ak wa garage mo waral tay yeen lumay def lu na rek dana ñew dindi ke lo xamne seen walu lolu ñoo tekku seen loxo ma taxam ma ñew ci yeen di ñaan nak magal gi ñu def ko ci jamm ak salam ba ben safan ban ci am ñaan ak suñu borom ba defal te yalla may def mbass bi ci barke seen ñaan ñi ñaata mask la ñoo ngi sant ñepp di gërëm ñepp li da témir mask la ma yekki won ku tekki seen loxo di ci barke lu rek ci bes bu tedd bobu yalla def ay tawfiq yu bari am ngeen jërëjëf merci bara ñu sant yalla ñaanal Cheikh Sidou Moukhtar Serigne Moundakha Bachir Mbacke ku yagg lool teur
di ñaanal señ cheikh jëm faal mu yag lu do ak mbolem kilifa diine di santat bu baax baax di santat soxna si ak di santat suñu mbokk yi ñi nga xamne ñu muy kurul safar diko defando si maggal ba gam waaw di contane ñom di sant soxna si bu baax defatina waré fa ndax yag na ko def yag nañu indil fe masalik ay teranga ma sha Allah tay nak ay maskala tombe sun borom boole ñew mom mu ñew fekkan ñu gara fi dañ koy sant bu baax diko ñaanal guddu fan ak wër ba lim nam ma liggéeyal Sénégal gi sun borom kat nako bam égal ak su jamm waaw deg nañ ci mom bu baax li mbékk la comme niñ ko waxé nak ginaaw am nañ ci ndigal sëriñ bi manam ki nga xamné moy suñu lepp santane ñuy tak maska dañ koy tak bu doon dara dañ koy tak ngir ndigal waaw surtout nak ñu ne li mo ñuy aar waaw yalla suñu borom moko ñëk santane waaw loy def ngir bañ ko aar jom yoy ta xamoo yow ñun am nañ ko wala keneen am nako dañ koy tak rek li ñuy wax comme raxasu selal ko ñepp suñu borom mo ñëk santane nañ sel nañ set li ñun ñoko mujjé set mom suñu borom ñëk santane kon nañu gor gor bu baax ci and ak set te gor gor ci magal ci jamm ñew ci jamm gam ci jamm ñew ci jamm bala gam mbass mi joge kat ñu yalla fi magal gi wala bala magal gi mbass mi joge amin waaw yalla ko sun borom def man nako man nako yalla def waaw defal ñu xewali sax dak nak tawon bawon di ñaanal ñep jere ngeen def di tuubal bu baax dañu mëne wul wax am lo xamne dafa particulier manam dafa am ben febar bo xamne mo lembe Senegal lembe aduna bi yepp ñu nek nak bobu ba legi ñuy xex ak mom yalla def magal bi aussi taxaw ñu war ci dem ñu ne won nak comme serigne bi neena ku fay ñew na nga dem xex ba ngay tak masque parce que lool état bi wax nako serigne bi wax ko ñu ne won ni nga xamne dañ fay neel wara dem ci magal gi ñu aussi ñun ñu jappalé len lool mo taxone honorable député Ndey Fall gi sa ñew fi tay indi masque yi pour dimbalé len waaw lool daal mom mo doon ki tax ñepp xam nañ ne aussi daara dafa nek dekk bo xamné Carrefour la am na ñuy joggé Matam am ñuy joggé Richato am ñuy joggé côté Saloum côté bu ne nit do fi joggé di fi jaar di jall Touba tax xamuñ lu fi jaar ak lu mu and ak donc lool mo tax ñu ñu dé masque yi daal ñepp ñu xam dañ fi joggé di magal parce que nak fagor mom day ne mo gën fa gën li dafa nek lo xamne comme tak masque bi mom day tax ñun ñu aar suñu bop aarale kenen kiko tekk kon nak nañ ko jema tak comme nako serigne bi jangale nim ko ndigale ku nek na jema jël masque am tak ko waye nak buñ fexé nak ñu am masque ba paré def ko suñu poche mba ñu def ko suñu pochette bu boba masque bi amuñ jariñ mokk amuñ masque ñoyam kon nak masque buñ ko joxé dal inshallah rabbi ku nek na nga tak sa masque li nak wax deug yalla bu gënal lañu jox lu ko ëpp aussi né dafa am fuñ jaar sank jaar na ci fédération am lu mu fa bayyi fi timit mu ne won comme kurel am kurel bu nek na fi jaar aussi mu jox len li ni téméré masque waaw ngeen ki bo ngeen barké li Bismillah barkatun toa barke mam sheba assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum salam ak ki julle di mbokk talibé ñang leen di nuyu bax leen ziar di leen jaajeufal di jité sino suñu bayyi bayyi bu ndaw di ko ñaanal suñu borom yagal ko fi lool te may ko ak wër di ziar bu baaxa baax suñu waju honorable député soxna Ndey ma ngane gisé ak mbolem ñimo andal Ndey Fall gisé waaw di reful timit manam geste bi kay reful lu baaxa baax nga wax suñu xol dafa sedd lool ba danaka sax wax mënuñ ko li bu ko neexol mënon nako ci baña fekk kon ñing koy sant dal baaxa baax ci turu daara ji yépp daara mazalou ko ak turu mbolem mourid yep xam na manam jëf ji daal reyni ci ñun ndax li dafa bok ci ndigal lu magal gi ni serigne bi diglé vernde diglé ko jang alcorane diglé ko jang khassida
non la diglé masque ñun amuñ amuñ luko ak wuté ba taxna ñun bëgguñu lenn dudu bëgg bëgg sëriñ bi lim bëgg rek loolu lañ bëgg lu nekk rek fa lañ fassiyene nekk kon bu ko diglé ak fu jom la tollu ak mbass mi ku na xamné manam gis nañ manam ravage yum def ci aduna bi nga xamné réew yi nga xamanteni sax dara ñun japp né tay ñoy les premières puissances du monde tay gis ngeen ñop dool ci aduna bi gis ngeen tay neen réew neen mbass mi def ñu nak suñu borom dimbalé ñu tawfexu ñu ño am ay kilifa yu mat kilifa am kilifa yu ragal seen borom ba lepp lu ñaan seen borom suñu borom def defal leen ko amana lolu motax ni mel fi mu mel fi woyof toy te lay gëna woyof inshallah dem soñu suñu borom li nak sabab lu la ab sabab lu mom mënta ñak ci ab jaam waaw ab sabab lu mënta ñak ci ab jaam ba taxna inshallah fass nañ ko yene comme ni ko señ bi diglé ak ni ko way docteur yi diglé timit ñu défé ko ngir moytu nak sabab lu dafa bok ci jaamu yalla buñu paré nak bayé suñu bop suñu borom kon ñi ngi santat bu baaxa baax honorable député di ñaan suñu borom guddal fan wi amin inshallah yene ji nga am timit manam ci jollof ci rew bi suñu borom daf la nga motti ko sabab ñoo ngi ñaan dal suñu borom defal la li nga bëgg wax bëgg na lool ngi koy ñaan ci barkeb magal gi amin barkeb safar gi magal gi mom jël na ñu lu ci way ñaan suñu borom defal la inshallah kon ñi ngi ñaan dal yeena ji nga am ci rew mi rawut na ci daara ji yalla lu ko suñu borom defal amin inshallah barkeb borom tuwa bëgg na lool sant na lool tamit di sant ñi nga and ak di tu bax ci kaddu yi mor pousse le bouillard ça au film amour de takal man kay gisuma tala jox man kay ko gisul leg wax wax karam wax dene se bu ni ala kay mo ni ne won ni ñew fi dara da jere ñu ko ci nek ñu ni xati yalla ba mo da ne sax ko ci sa ñu ñaan ko di verse ke mo yi wax ba Kumba la bëgg jël waxal say ka dama ne ki mo adjal ko lay mangal
waxo bakkan sama ko mur bakkan sama ko samba ko samba jaa waxo bon libe tek ñam bone gën abou sa ko nek morom xolal li ko yek ñor mom may ma ngal li rek ko ñor nek ta askan bi ci yeng sama bo yalla ñu bon ci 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 kay yalla yalla ko yalla agal dajé muhammad ci dara kenn mene wu la ku jëm nga nak mom luy way def nga ci ak sa loxo li nga bëgg ci sa sa yoon ci bi yalla ko yalla agal dajé kenn ñepp ko contal fa lay ma ngal ak ñoon sama bo do ko ñu ak ko lay def Bal bi Wa harata ba'd.